jàkka ji ba ci jumaa ji mu ngi war a dem nag ñu julli ji takkusaan incha allah waxtu sama borom bi waaw. waaw kay sëriñ bi julli na ba noppi xanaa tey àllarba la 5 nga xam ne moom la ñoo ànd tey moom noonu waaw sëriñ Saloum Seck moo ne ci bunt bi Abdoulaye Ba sëriñ Loum pare moo demaat pour nuyu papaam daal bi ñoo nekk noonu ñoom ñu ngi jëm ci biir kër gi waaw ngir di nuyu sëriñ bi waaw sëriñ
moo nekk noonu ànd ak Serigne Antou Cissé waaw Alaaji Babacar Seck moom itam mu ngi taxaw waaw mu ngi nuyu waa Banjul yi noonu place la boo xam ne ku fi dugg ku nekk saajo faju incha allah ñu yéene lool waaw bisimilah baytillah waaw kii toog di doomam Serigne Cheikh Aliou Seck waaw mooy taawam kii génn ni Serigne Ibrahima Sy waaw muy bëkk ne bi nekk fii ci kër gi Serigne Keba Seck waaw bu Serekunda Alaaji Babacar Seck bu kër Maama Fana waaw Serigne Abdou Seck bu kër Maama Fana waaw Serigne Papa Niass moom jar ñu présenté leen ko defe naa xam ngeen ko Serigne Modou Mbaye moom itam dëkk fële ci Touba Mbacké kon ñoo toog fii waaw ñi itam ñooy njiitu daayira bi nga xam ne moo nekk Serekunda taawinu alal biri wa taqwa ñooy ñi nga xam ne ñooy